dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV Sénégal ci seen acte du jour. kii di Guy Marius Sagna ginnaaw ba kii di Imam Dramé génnee daal di xamal sénégalais yi que ne moom bu fekkoon ne daa bokk ci leaderu parti bii di Pastef day dem uy ji ci dialogue national bu kii di président Macky Sall oote ci réew mi di Sénégal te loolee juróon ab polémique ci biir parti bii di Pastef ndax si li ni mel association des doomu daara te ñu bokk ci biir parti bii di Pastef bindoo nañ ab bataaxal daal di koy jëmale ci kii di Imam Dramé daal di koy xamal que ne bu fekkee ne daa bokk ci parti bii di Pastef bu leader yi jëlee ab ndogal daa war a daal di tënku ci ndogal loolee daal di respecté ndogalu parti bi. ginnaaw loolee nag kii di Guy Marius Sagna bokk ci leaderu parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. si loolee kii di Guy Marius Sagna ne waa parti bii di Pastef xamee nañ leen seen crédibilité maanaam si li ñuy wax li nga xam ne du dëñ ma ko waaye tamit ne waa parti bii di Pastef xamee nañ leen seen unité maanaam seen nekk benn ci réew mi di Sénégal te ne loolee moom moo sabab bundu xatal buñ leen bundu xatal ci réew mi di Sénégal lu muy tar-tar seen unité boobee ak seen crédibilité boobee moom moo sabab ba tey ñuy exister comme parti politique ci réew mi di Sénégal te ne kii di président Macky Sall bokk na ci dernière mission yi balaa muy jugee ci réew mi di Sénégal moom mooy mu daal di fexe daal di féewatle waa parti bii di Pastef ne moom mi di Guy Marius Sagna luy féewatle wala lu nama tas parti bii di Pastef mukk du jugee ci moom te ne képp ku bokk ci parti bii di Pastef te gëm ko bu jibalee wax joojee daal di koy def ci xolam kon ne parti bii di Pastef kenn du mën dara ci moom donc ne nañ daal di continuer nekk benn ba jëlee fi kii di président Macky Sall. ginnaaw li ni mel kii di Boubacar Camara bokk ci candidat yi nga xam ne waa conseil constitutionnel daal dinañ valider candidature am ci réew mi di Sénégal kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lan moo waroon na nekk taxawaayu kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu fi ootee ab dialogue national te ñu ëpp si ñu valider seen candidature daal di taxaw ne ko déedéet waaye tamit ñu ëpp ci activistes yi bokk ci société civile bi taxaw ne ko déedéet si li ni mel kii di Boubacar Camara ne lu sabab kii di président Macky Sall ba mu ootee ci dialogue national am bi ñu bëri taxaw ne ko déedéet ne loolee lu ko sabab bu ñu waxantee dëgg du lenn lu dul ab rupture de confiance bu jaar ci diggante kii di président Macky Sall ak waa opposition bi ndax ne kii di président Macky Sall dafay yàgg amal ay dialogue national yi nga xam ne ay deal la yu jaar ci diggante moom ak yenn politiciens yi waaye tamit ne kii di président Macky Sall am na dialogue yoo xam ne avant mu ko doon oote ci réew mi di Sénégal da doon jiital ndogalam yi ba noppi maanaam day oote ngir ñi ñu toog pour la forme waaye moom lu mu dogaloon loolee la ñuy appliquer par la force ne loolee moom moo jur rupture de confiance bu jaar ci diggante kii président Macky Sall ak waa opposition bi. ne lu waroon na nekk taxawaayu kii président Macky Sall ci dialogue national bu mu wootee sëgëm kookee nee na si jàmm lay oo ñëpp ne moom moo doon mu daal di jàpp élection yi ci réew mi di Sénégal daal di koy joxe avant muy commencer dialogue national bi ñu tàmbalee démb. ne loolee rek moom moo waroon a nekk taxawaayu kii di président Macky Sall ngir rattrapé wu ci erreur yu mu daal di amal ci réew mii di Sénégal. kàddu yi ni mel la kii di Boubacar Camara bokk ci candidat yi nga xam ne dañoo valider seen candidature ngir mu bokk ci joŋante présidentielle 2024 yi ñu jëm daal di yëkkati daal di koy jëmale ci lu war a nekk taxawaayu kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu wootee te ñu bëri daal di koy bañal la ooteem googee mu oote. ginnaaw li ni mel kii di président Macky Sall démb si dialogue national bu mu doon oote ci réew mi di Sénégal ñàkk a wekk sénégalais yi te li ni mel lu koy firndeel la moom mooy kàddu yu mu jibaloon daal di koy jëmale ci sénégalais yi. élection bu ñu dàq kenn newul élection du am doomu Sénégal a ngi waxtaan seen biir loolu dafa warul jar ñu ñuy ŋawte si àdduna bi loolu war na tax coow am ci réew mi date bi président moo koy déterminer parce que décret mooy fixer date des élections yomboon na ma lool ma toog ne date bi nangam la te su boobaa ku mu neex ku mu naqari foofa ngay dem. kon ñoo ko déggandoo kii di président Macky Sall ak arrogance la doon wax ak sénégalais yi mel ni buur bi nga xam ne papa moom moomoon réew mi moom dañ koo jël daal di ko koy dénk après. ginnaaw li ni mel kii di président Macky Sall daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci communauté internationale bi foofee la soog a daal di nekk nit di wax ay waxu nit
di raay jëmale ci tubaab yi ak waa communauté internationale bi. Mon souhait, c'est que nous puissions aller vers une élection apaisée, inclusive et transparente. À cette fin et dans un esprit de réconciliation nationale. kon ñoo ko gisandoo kii président Macky Sall buy wax ak sénégalais yi comme nu mu ko tàmm di defee ak arrogance la koy defee mel ni ab buur buy wax ak ay jaamam waaye buy wax ak communauté internationale bi nag si la kii di président Macky Sall di nekkee nit di wax ak ñoom ak respect di leen di jéem a baab rien que rek pour ñooñee daal di koy gëm ginnaaw li ni mel kii di président Macky Sall ca lam nekkoon xaajul ba siy jóg te moom mooy jéem a nax sénégalais yi jéem a nax opposition bi ba am lu mu bëgg te li ni mel lu koy firndeel rek moom mooy que ne jeudi ginnaaw ba mu doon àddu jëmale ko ci journaliste yi kàddu yi ni mel la yëkkati woon ngir oowaa opposition bi yëpp ngir ñu daal di teewee dialogue national bu mu doon oote ci réew mi di Sénégal. date bi tam faw ñu toog altine ak kuréel yëpp candidat yi parti politique yi ci ko réew mi ci bànqaas yi nga xam ne ñoom moom la ñu ŋànk te ñu doon def toujours dialogue national ñu waxtaanee ko kon war nañ mën trouver ci dialogue bi date boo xam ne ñëpp dinañ ci d'accord suñ ci d'accord su boobaa si saa si dinaa jël décret pour woote si date boobu la woo collège électoral mu nekkoon jéego bu am solo. kon ñoo ko déggandoo kii président Macky Sall ci jeudi bu ñu génn ba muy oote ngir nit ñi daal di ñëw daal di teewee dialogue national bu mu ootee foofee daa xamaloon ñëpp que ne dañuy toog ñëpp daal di diisoo daal di waxtaan ñu jàppandoo bés bu ñu war a amalaat élection ci réew mi di Sénégal loolee la ñuy jël comme dogal waaye ginnaaw ba nit ñi fekk see kii di président Macky Sall yeneen kàddu yi la daal di yëkkati. suñu dialogue ba pare nag jotaay bi li muy rëy amul dogal bi loolu tam dañ ko war a xam waaye dinañ ne président suñu gis-gis jàpp nañ ne lii mooy li gën ñeneen ne ñun lii la ñu jàpp ne mooy li gën su ko defee nag moom mu xool su taataane ba pare nag jël dogal bi muy jël. kon ñoo ko déggandoo kii di président Macky Sall ginnaaw bokk ñi ñëpp daal di fekk see te leen naa xamal que ne ndogal lu mujj du kenn ku dut moom mii di président Macky Sall moom moo koy jël kookee bépp décision buy bàyyi ko ci dialogue bi moom moo koy daal di jël. li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di président Macky Sall ci logique bu mu nekkoon démb ci logique boobee la nekk ba tey kii di président Macky Sall musta bàyyi ay njuuj njaaj musta bàyyi ay teg di la kii di président Macky Sall képp kum oolu daal dinay jël ab paaka daal di koy làq ci ginnaawam te mu bëtu paakam boobee du leneen lu dul mu daal di dagg sa bopp si lu nit ñi mën a gis wala si lu nit ñi mënta gis. li ni mel rek moom moo sabab kii di président Macky Sall bis bu oowee kii di président Ousmane Sonko kookee day def attention bu baax ndax kii di président Macky Sall bis bu la oowee moo ngi lay tëggal ay ndëgg sërëx yi nga xam ne bis boo ci duggee mooy dee nga politiquement. lii lañ leen andi loon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.